alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. borom téere bi ci xarful waaw lim badda bim na la jàngare mooy alqamma wal qimma wal qumma nee na wajaddathu kal qumma fi jabalin dhi qimma mutarrihan kal qumma qultu lahu ihfad madhabi nee na wajaddathu qottina ko jaddada na tekki qataa nee na nag qottite na ko kal qumma mu mel ni lu gaynde jàppoo na ki bañam ba nuppi ca nee na fam ko fekk ne mooy fi jabalin ci montagne boo xam ne di qimmatin boo kawe la qimma mooy lu kawe mutarrihan di ku ñu sànni kal qumma mel ni la nga xam ne mooy mbalit lañu balee ca kër ba sànni ko loolu lañu wax qumma qultu lahu mani ko ihfad wattul kat madhabi saw yoon waaw yani madhabi wa tariqi aw suluki kon fal qumma mu ni boo ñëwee ci qumma nag wala qamma bokk dafa juum ci xam naa ci maska bi fa ay foofu qamma la bil fatxi bu ñu maska qoogi maska tàlle kaw mooy ma axadahu al asadu fi fiihi loo xam ni kii gaynde da ko jàpp ci gémmiñam lu mu téye ci gémmiñam loolu lañuy wax al qamma nee na Abu Daawud nee na woon atawna fa kaanu qammatan li usudina kadhalika yalqa kulla baaghin wa maridi nee na ataw mooy dikk ataw ala qawmin ataw naa nag mooy dikkal nanu fa kaanu ñoom ba ñu dikkee ñu ne qummatan ñooñ ban dikkee ataw naa foofu lim ci nam mooy dikk nan comme ni dhahabna mu ni dikk nan fa kaanu ban dikkee leen dañ leen a fekk ñu mel ni qummatan di loo xam ne gaynde da koo jàpp ci gémmiñam waaye dañoo mel noona waaye la leen ko def li usudina ñeel sun gaynde ya li bëgg a nam mooy seen xarekat ya ñoo leen daaneel ñoo leen rey bañ mel ni ku gaynde jàppoon ci gémmiñam baba ko mu ni kadhalika ni ki noonu yalqa lay dajeek lu mel noonu lay dajel kulla baaxin képp koo xam ne aji bew la wa maaridin ku fetteerlu maarid mooy ku fetteerlu dégg nga bam naan maradu ca tawba ala nifaq waaye foofu liñ ci soxla mooy qamma mooy loo xam ne gaynde da ko jàpp ci gémmiñam bu nee na qimma maska long tàlli suuf bopp li nga xam ni mooy qaaf gi boobaa li muy tekki mooy ala sinaami wa ras mooy loo xamante si moo ne ca kaw njobbantal la ca kaw bopp ba loolu la ñuy wax qimma durum ma nee na woon waaw te ma nga doon wayam woowu ci baxaru tawil niki bayit bu njëkk bet ci baxaru tawil la moom mu ni waratu i'tisaafan wa thuraya ka annaha ala qimmati ra'si ibnu ma'in muhalliqi nee na warada nee na dikk naa i'tisaafan waaye dama féetal sama dikk ci i'tisaaf la amee ci féetal te booba wa thuraya booba biddiwub thuraya nag buñ ko xëy nee nan biddiw yu dajalelaw ñoo xam ne biddiw yu dajaloo waaye ñi ngi yore melokaan nataalub li nga xamante si nii mooy aw yëkk ñu ne ca kaw asamaan sa am nañu wax thuraya te booba biddiw thuraya ka annaha ma nga mel ni ala qimmati ras ma nga ca kaw bopp ba kaw njobbaxtal la mel ni ibnu ma'in doomi ndox moo xam ni muhalliqin ma ngay feey muhalliq ñu ngi jóge ci xallaqa gi firi feey na waaw muhalliqin di doon luy feey neera tairun bokk muhalliqun fil fada mooy ma ngay feew ca kaw asamaan sa ca kaw bokk jaww ja waaye foofu liñ ciy jàpp mooy qimma mooy ala sinaami wa rasu loo xam ne ma nga ca ñubbaxtal la ca bopp ba kooku la ñuy wax qimma bu nee la qumma maska ak lonko qoof gi mooy alkinaasa
mooy mbalit li nga xam buñ balee ba pare mbalit moomu moom lañuy wax al qumma waaw qumaama yi jam'u ba Abul Husayn ibnu Ya'la doon na wax ni di way ci Bahrul Waafir ni la amruka ma yujiiru wa in tajaafa alayna ghayra qummatin daaru harbi nee na la amruka giññaa ci sa dundu maa yujiiru du jot ma nga jóge ca ajaara wa huwa yujiiru wala yujaaru alayhi yàlla mooy jote kenn du ko jot nee na wa in tajaafa donte sori na daaru xarb këru keex alayna ci nun booba nee na booba du sori lu dut ni xëyru qumma boog lu dut la nga xamante si ni mooy ay mbalit inte jaafa alayna daaru xarbin xëyru qumma wala xëyra qumma waaye foofu liñ ciy jàpp mooy qumma gi nga xam ni mooy firi mbalit buñ balee ba pare mbalit moomu lañuy wax qumma kon da ngay jàpp ni qumma moom buñ ko waxee mooy lu ngay ne ŋànk ci biiru gémmiñam loolu qumma lañ koy wax bu nee la qimma mooy lu ne ca njobbaxtal la ca kaw boppa loolu lañ wax qimma bu nee la qumma nag mooy alkinaasata mooy la nga xam ni mooy mbalit buñ baree ba pare mbalit moomu lañ koy wax qumma te jam'u ba ci qumaam wala qumaama